حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. amma baadu mbokk jullit yi ñoo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moonu daganalal yu teeyi laab yi. yàlla moom mi nga xam ne moonu araamalal yi nga xam ne dafa bon te ñaaw. yàlla moom mi nga xam ne moonu wattandikuloo bàkkaar yi ak ñaawteef yi. di seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku bokkut ak moom. di seede it ne Muhammad jaamu bi yàlla la ndawam la sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu mbokki jullit yi ñu xam ne sunu borom tabaraka wa taala ci alquranul karim dafa am ñu mu tagg dig leen aljanna. bokk na ci ñooñi koo xam ne dafa téye woon boppam fii ci kaw suuf ba du séq ak kenn ku dul koo xam ne daf koo dagan mu di ay soxnaam wala jaamam boo xam ne dagan na ko. borom bi subhanahu wa taala wax ne képp koo xam ne nag dafa jalgati sàkku loo xam ne bokkut ak lool yi na nga xam ne day kookee def loolee na xam ne ab tooñkat la ku mën a jalgati la. borom bi nee na woon walladina hum li furujihim xaafizuuna illa ala azwaajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtagaa waraa dalika fa ulaika hum alaaduun. mbokki jullit yi sàkku loo xam ne bokkut ak lool yi nag bokk na ci lu mel noonu mooy koo xam ne wala ñoo xam ne dañuy jëfandikoo la niti luur ya daan def mu di liñ tudde ak ngóor jigéen góor ak góor di séq. loolu waroon na lool ak li borom bi subhanahu wa taala jàngal ca tënk ci doomu aadama. mbokki jullit yi ak ngóor jigéen ñaawteef la woo xam ne bu jégge dayo la. ñaawteef la woo xam ne dafa dàqonte ak li nga xam ne moo di ak nite. ñaawteef la woo xam ne dafa dàqonte ngëm yàlla gi nga xam ne moo war ci jaam bi. ak ngóor jigéen mbokki jullit yi ñaawteef la woo xam ne ñaawaay ba egg na ci ba gën a ñaaw sax njaalo ba gën a rëy li nga xam ne moom mooy njaalo gën koo bon. moo tax bokk na ci mbir yi nga xam ne dañuy wan ne mbir mu ñaawa ngi nii mu jéggi dayoo ngi nii moo xam ne mu lislaam ñaawlu la moo di ne mooy li nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam gënoon a tiit ci aw xeetam ngir ñu tàbbi ci. doon na wax alayhi salaatu wasalaam ne inna axwafa ma axaafu ala ummati amala qawmi luutin. ñaareel ba ci li wane ñaawteefu góor ak góor di séq moo di ne ki koy def borom bi subhanahu wa taala daf koo rëbb. abdullah ibni abbasin radiallahu anhuma nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne laana allahu man amila amala qawma luutin salaasan ñetti yoon la ko wax. yàlla rëbb na koo xam ne day jëf la niti luut ya doon def te mooy góor ak góor di séq. ñetteel ba ci liy wane ñaawteef koo xam ne ak ngóor jigéen ñaaw na ko moo dina borom bi subhanahu wa taala ña ko doon def di xawma luut ya da leen teg mbugal moo xam ne mësu koo teg wenn xeet ci mettiwaay akuk rëy. borom bi subhanahu wa taala it ni mu tërale lislaam mu def lislaam it mu gàll ki nga xam ne mooy def jëf jooji mu di góor ak góor di séq. lislaam ji nga xam ne ci lañu tënk da koy indil daan yoo xam ne dañuy gis ne daanaka tegu ko kenn ci ay daan. muy lan ray goo xam ne du xool ndax kii sengewu na wala sengewul moom ka koy def ak kañ koy def lépp lislaam day digle nañ ko rey. mbugal mu rëy moom yi bokk na ci li koy wane mooy borom bi subhanahu wa taala ña ko doon def daf leen a mbugalee far seenub gis gumbal leen.
keroog ba xam ne malaayika yi ñëw nañ di seet si yonente bi yàlla boobi di Luut aw nitam ñoo ñi nga xam ne ñu jéggi dayaloon ñu yées lan ñëw taxaw yaakaar na ñooñu ñun war a caaxaanal lan ñun war a séqal lan ba tax ñuy wax seen wax yooyee borom bi subhaanahu wa taala lam fa doxale mooy dafa far seenub gis wa laqad raawaduuhu an dayfihi fa tamasna ayunahum fa duuqu adabi wa nuzuri la borom bi subhaanahu wa taala wax bokk na ci it mooy mbugal kàddu mbugal goo xam ne ak xaacu la boo xam ne malaaka moo ko xaacu muy jibril mbugal leen ko ñoom ñëpp ñu faatu fa axadathum sayxatu mushriqin bokk na ci mooy fekk seen kër yooyu ñu nekkoon mu wëlbati ko ci seen kaw waaye yemu ca wàcce ci ñoom taw boo xam ne taw ay xeer la ay doj yoo xam ne day lakkeet doji sawara ni ko borom bi subhaanahu wa taala xamlee ci alquran falamma jaa amruna jacalna caaliyaha saafilaha wa amtarna calayha xijaratan min sijjilin mandudin musawamatan cinda rabbik wa ma hiya min alzalimina bi bacid loole lépp di wane ñaawteef boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala ñaawlu na ko li nga xam ne moom mooy jëf jooji moo tax abdullah ibnu abbasin radiallahu anhuma doon wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne fekk ngeen ko muy jëf la waa niti luur ya doon jëf nee na su boobaa nañu rey kaka doon def ak ki nga xam ne moom lañ ko doon def daan yooyu bu ko nit ki déggee day yëg ne kon lii day ndekete mbir mu ñaawa ñaaw la woo xam ne woyofut benn yoon ñeenteel ba ci li nga xam ne mooy wane ñaaw li nga xam ne moom mooy ak ngóor jigéen moo di ne borom bi subhaanahu wa taala booy jàng alquran da ngay yëg melokaan yu ñaaw yi nga xam ne moom la leen di jox da ngay jàng ci alquran borom bi subhaanahu wa taala di leen tudde ay yàqkat qaala rabbi insurni ala alqawmi almufsidin léeg-léeg mu tudde leen ay nit ñoo xam ne ñu ëppal lan innakum la taatuuna arrijala shahwatan min duni nnisaai bal antum xawmun musrifuun léeg-léeg mu tudde leen ay tooñkat wa amtarna alayhim mataran fanzur kayfa kaana aaqibatu almujrimin léeg-léeg mu tudde leen ay nit ñoo xam ne dañuy jéggi li leen yàlla rëddal dem ci leneen bal antum qawmun aaduun léeg-léeg mu tudde leen ay nit ñoo xam ne ñu réer a réer lan bal antum qawmun tajhaluun léeg-léeg mu tudde leen ay nit ñoo xam ne ay kàccoor lañu innahum kaanu qawma sawin fasiqin léeg-léeg it mu tudde leen ay tooñkat inna ahlaha kaanu zalimin kon nga yëg ne seeni melokaan yu ñaaw yooyu leen sunu borom tabaraka wa taala jox ci alquran dafay wane ne ñii ay nit lañu yoo xam ne ñu yées lañu ñu bon lañu muy ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo ak ngóor jigéen mbokki jullit yi ak ngóor jigéen baaxul bokk na ci liy wane ak ñaawam akuk bonam moo di ne ay yàqute ak yi bon yoo xam ne da koy indi ci biir société bi di ko indil it ki nga xam ne moom moo koy def ba ca jiitu mooy day safaane ak ni yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooñe woon doomu aadama bi bind ko bind mu rafet bind ko it bu waree jeexal bànneexam mu am foo xam ne fa la ko war a jeexale foo xam ne da koy lewta dagan lool loola day dem ba du ko soxlaati waaye ci geneen anam la koy soxlaa day yàqu it intérêt yi nga xam ne moom la sunu borom tabaraka wa taala gàlloon ci ab sëy te moo di fonde ak njaboot famille bi tasaaroo ak njaboot tasaaroo loolu day mujj duutu mën a amati su fekkee nit ki dem na ba yëgatul ba fa mu waroon a amee loola di ko yëge feneen loola la muy gàllankoor mooy lu mel noonu day jural timit xeet wi li nga xam ne moom mooy albitaala mooy ñëpp bàyyandiku ñëpp na yasar kenn du def dara waaye itam da leen di jural li nga xam ne moom mooy al unusa mooy gis koo xam ne dafa war a toll ci sëy te du sëy toll ci war a sëy te du dem kër ndax du gisati ku ko soxla bokk na ci bon yi nga xam ne moom lay def mooy ay feebar yoo xam ne da koy jural nit ki ci wàllu yaramam ci wàllu fowaam waaye ci wàllu li nga xam ne moom mooy yaramam ci wàllu ginnaawam ba ci sax man koo yóbbe ci feebaru li nga xam ne moom mooy sida ak yeneeni feebar ak jàngoro yoo xam ne ak ngóor jigéen daf koy indil doomu aadama bi bokk na ci li mën a jural nit ki tiit mooy ay feebar yoo xam ne day dellu ci wàllu bakkan ci wàllu yëg-yëgi nit ki
mooy lan mooy fu mu toll day fér-féri aw fitam du toog du am équilibre fu mu toll du nelaw fu mu toll rek ci ay xat-xat lay dund loolu li koy indi mooy bëgg a bàyyi li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala rëddaloon dem ci leneen muy lii ñu tuddee amalu xawmi luut mu di ak ngóor jigéen. mbokk jullit yi su fekkente ne nii la ñaawee ak ngóor jigéen su fekkente ne nii la bonee nii la ko lislaam ñaawloo nii la ko borom bi subhanahu wa taala ñaawloo dana jaaru lool ci bépp place boo xam ne place su yarukaay la ñu taxawaat jaajuwaat yëg na am na responsabilité bu rëy ci jubbantiwaan ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi yar leen ci pas-pas boo xam ne pas-pasu lislaam bu wér lay doon yar leen ci ay jikko yu baax ak ay jëf yoo xam ne jëf yu lislaam gërëm lay doon yar leen ci ay aada yoo xam ne yu rafet lay doon ak i valeur waaye jéem leen def ñu nekk ay nit ñoo xam ne dañuy nite war na su fekkente ne nii la demee képp koo xam ne boroom xam-xam la wala mu di wootekat wala sax muy kilifa goo xam ne dafa jiite mbooloo wala muy ab yarkat mbooloo topp ci ginnaawam mu taxawaat yëg ne am na responsabilité boo xam ne mi ngi koy xaar te moo di al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar mooy taxawaat xoolaat société bi ci taxaw ci digal leen lépp loo xam ne lu leen di jariñ la lépp loo xam ne lu baax la waaye di leen tere loo xam ne ab safaan la dana jaaduwaat ci ñooñi ma tudd ñëpp kenn ku nekk xamaat bu baax responsabilité bi nga xam ne moo la war ci wàllu baaxal ak orienté ak fexe ba société bi bañ a tàbbi ci ay xalaat yoo xam ne dëgg-dëgg sunum réew xamu ko woon miinu ko woon waaye daf ñoo gane si bàyyi ko ñu faneen muy xalaati ak ngóor jigéen ak yu ni mel loolu képp koo xam ne ab jàngalekat nga wala boroom xam-xam nga wala sëriñ nga war nga caa bàyyi xel bu baax a baax te yëg ne borom bi subhanahu wa taala waxoon nañu ci alquran ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen fegal seen bopp sawara te fegal ko seen njaboot yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara yëg na yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax ne képp koo xam ne gis na ci yéen loo xam ne ab safaan la na ko soppi ak loxoom su ko mënut na ko soppi aku làmmiñam su ko mënut na ko soppi aku xolom daa di wax ne loolu sax mooy li gën a suufe ci wàllu ngëm yàlla wa dalika adaful iman loolu bu ko jàmb yégee dana xam ne am na aw sas woo xam ne mi ngi gàllu ci aw loosam moom nit koo kii su ko defee lépp lu man ci digle ak tere loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala da koy tere dana ca taxaw dana yëg ne it moom mii daa nekk ab sàmm moom doomu aadama boobu nga xam ne responsable la dana yëg ne moom mii ab sàmm la boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam joxoon noonu na ko bu yàgg ne ko kenn ku nekk ci yéen ñi ab sàmm nga te kenn ku nekk dees na la laaj la nga doon sàmm ki nga xam ne dañ koo jox am réew mu jiite ab sàmm la ci ñi nga xam ne ñoom la jiite ab sàmm la te bu ëllëgee dees na ko laaj waa réew moom mii nan la leen yore woon ki nga xam ne dafa fonde këram takk soxnaam indi ca amul njabootam na yëg na kër googee muy dund yilif ko ab sàmm la fa bu ëllëgee dees na ko laaj nan la sàmmee woon kër googu ak nan la ko yore woon jigéen ji nga xam ne dafay sëy ci biir kër na yëg ne kër googu muy sëy moom it bu ëllëgee dees na ko laaj nan la ko doon sàmmee ak njabootam googi nga xam ne moom la fa am ñooñu ñëpp bu ëllëgee dees na leen laaj ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku nekk bu ëllëgee dees na ko laaj la nga xam ne moom la doon sàmm lañ ko doon sàmmloo ndax sàmm na ko wala déet mbokki jullit yi lii lu mat a bàyyi xel la loo xam ne bu ñu demee ba sunum réew tey di ko waxtaane waxtaan woo xam ne ñee ngi koy wayefal ñee nga cee wax ay wax yoo xam ne waroon na lool ak li nga xam ne moom la lislaam jàngale dëgg-dëgg su boobaa kenn ku ne war naa taxawaat ci kanam ña mu jiite leeral leen li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala wax ci ak ngóor jigéen ak ña nga xam ne ñoo koy def ak daan yi nga xam ne moom la lislaam teg ba ñu xam bonaay ba ak ñaawaay ba fa nga xam ne foofu la toll allahuma jannibna al fawaisha ma fitana والفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم جنبنا الفتن والفواحش ما ظهر منها وما بطن إنك سميع قريب مجيب الدعوات وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين